asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal. ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. seen actualité xam ngeen ko bu baax, ñu leen koy defal fii ci 94 voilà Walf Sénégal. ñu leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, di sem, di commentaire. ñu ngi nuyu sunu mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi fépp fu sénégalais nekk rek nuyu nañ la, siyaar nañ la. ñu nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fii 94 Walf Sénégal. kayfa haal bi xeer zeen alhamdulillah. voilà kon ñu ñëw tuuti rek ci actualité. Abdou Karim Gueye dégg nañ ko, nee na yaakaaram dafa tas. Abdou Karim Gueye xurum xaax. voilà ginnaaw ba nga xamee ne laase nga sa kañoon, sénégalais yi wuy si wuñ la. kan mooy Abdou Karim? yëgugoo fagaa yi yegg, ndax Abdou Karim da ngay wax rek waaye ñu la ëpp xam-xam foofu ñoo fi ne. ñu tekk nag di liggéey ci procès, di liggéey ak seen xel. comme sa yaakaar daa tas nag, sa yaakaar tas yow, waaye ñun suñu yaakaar tasut. sénégalais yi moom bu leen ci laaxaale. voilà yow moom sa yaakaar mën naa tas, ndax la nga jàppoon ni sénégalais yi danañ la ko defal eggu goo fa. dafa am ñu nekk ci réew mi nga toll ak ñoom âge, toll ak ñoom génération, ñu ëpp la xam-xam fuuf nag, ñu bàyyi la ngay téeli rek. da nga yaakaar ne sénégalais yi dañoo dof léegi ba tax na maanaam soo waxee rek wala dañoo war a tënku si say wax, wala dañ laa war a defar. te ñi nekk si ginnaaw ëpp la xam-xam fuuf. voilà ngay wax di naan sama yaakaar dafa tas. sa yaakaar kay daa tas, ndax waxoon nañ la ko. ni ngay yow moomoo nit ñi, ni ngay laajee kañot xamoon nga ni doo am dara. man defoon naa ci vidéo di xamoon nga ne doo am dara, parce que nit ñi kenn moomu leen. booy wax ak nit ñi mel ni ku leen jënd wala ku leen jur, mooy da nga yàqal sa bopp. fu ne dugg nga fa sa kañoon matu, demal nga toogi. Ousmane Sonko mii yàbbi ko, yaakaaru ëllëg la. bu nekkul sa yaakaar daa tax, sa affaire la. ñun suñu yaakaar tasut de. Sénégal tey la gën a neex, te gëm na ni Sénégal dafay développé. voilà te gëm na ni Sénégal mooy doon États-Unis Afrique. te yàlla bu yàlla tas yaakaar, comme ni sa yaakaar tase yow ci kañot beeg ya ci aju. kan Abdou Karim demal nga toogi fare day wax rek. voilà beneen bi ci des tamit mooy Cheikh Yérim tamit, moom Cheikh Yérim Seck moom it dégg nañ ko ma naan mbooloo bu la neexee nga wut ay oto, voilà bu la neexee voilà mbooloo ma amoon fee nangam waa dañoo jënd nit ñi dañoo xiif ak yooyu noonu. yow moom Cheikh Yérim xam nga maanaam yow dañ laa détecté. yow moom liñ la détecté ni la sénégalais yi détecté sax dafa ëpp. maanaam yow fi mu toll nii loo mën di wax it sénégalais duñ ko dégg. xanaa kay da ngaa nekk ci rajo yeeg télé yi di mbel-mbeli rek, waaye yow maanaam bañ la détecté daa yàgg. maanaam yow ci ay nax kese nga doon dox, mosoo dox ci lu ay nax. voilà boo waxee sénégalais yi dañoo xiifi xiifi moom yaakaar naa ni yow ak ñi nga àndaloon sa gouvernement bi fi jógee, ndax yow fi mu toll nii moom xamutoo foo jëm. da ngay karang-karang yi di def moom dégg nga. voilà xam ma da ngeen daan dimbalee, xam ma da ngeen dimbalee, waaye soo yàlla bu dana gën a ñu soxla kenn koy dimbalee. woo ni dox saako ci wala dox ci loolu dimbali la. dimbali mooy Ousmane Sonko li mu bëgg réew mi yëpp da ko ci nekk ci sa bopp bu baax a baax ci réew mi dafa def réew maanaam kenn ko ci nekk réew maanaam di ci sa bopp. doo dem ci kenn di ko tàllal loxo mu lay jox junni wala muy jox ngay kër mu la jox ay wala ay ñaari junni wala ab saako ceeb bala àllam mu jeex. Ousmane dafa bëgg maanaam réew xale yi lamdaa yeeg ñëpp sénégalais yi yëpp ci nekk foo mën a nekk boo ko xam ne nekk Sénégal yëpp maanaam kenn ku ci nekk soo lambee sa poos dem faj ko te doo soxlaal kenn. loolu la Ousmane Sonko koy liggéey yéen nag nga jàpp ne maanaam yéen voilà tant que nit ñi amatuñ luñ dimbali nit wala luñ loolu réew yi ñoo développé sax dinañ koy def de. ndax faw foo dem ci àdduna bi réew bu développé yëpp dana am ñu pauvre, mais nañ leen di dimbale ak yéen fii ni ñuy dimbale bokkul. voilà fee dañ leen ci gën a ndóol lu mu bon dana yor oto kër te dana yor lu muy dépassé ko ci lan lañ koy dimbale. voilà Cheikh Yérim kan yow nit ñi dañ laa détecté. maanaam yow fi da ngay wax nii di dem rek waaye li ngay wax saful nit ñi. voilà
fee nag la ngay wax naan mbooloo meeg wala dañoo jël ay kaar wala dañ leen a fayal ak yooyu noonu yaakaar naa ne loolu mu wax ju yàqu la bu sooba yàlla incha allah rabbi jooyoogu leen sax voilà yéen tànk tëj yu ñu rëbënee ba damm xombu rëbë bi teg fële voilà du ngeen am lu neex wax parce que da ngeen a yàq nax nit ñi te internet bu la jëlee du ngeen dara loolu lay wax ji nekk fii di saboté ngeen waroon a doon ñoo xam ne ay exemple ngeen kon ay borom xam-xam ngeen ñëw pour bokk projet pour doxal Sénégal defu leen ko de waaye ay borom xam-xam yaa fële la ñu toog di saboté ak di yàq du ñu gis dara lu baax Sénégal non ñii bu ne ay borom xam-xam ne ay nax la de du ngeen dara borom xam-xam li ma xam mooy kay nu mu dogalu yàlla d'abord borom xam-xam bu ne kii borom xam-xam la dañu dogalu suñu borom ba pare waaw noonu maanaam ñii ko jiitu dëgg la moo leen matti politique moo leen matti ci saay waaye nag suñu borom ay tànn di ko neex nga nangu loolu noonu topp ci ginnaaw ñoom bokk ci projet yi bokk ci ñi doxal Sénégal loolu man ñooñu laa mën a jubal xam-xam mais borom xam-xam boo xam ne ci télé yaag rajo yi nekk chaque jour mi ngi saboté bu sañoon suba Sénégal ñi def te Sénégal zone Sénégal la ba seconde moom mu ndax ci Sénégal la dëkk voilà léegi kan lan ngeen bëgg ba pare ngeen ay borom xam-xam yéen da ngeen war a bind yéen seen livre yi ngeen jot a bind dañ ko war a taal parce que amul benn njariñ ku ko liirit mooy loolu borom xam-xam bu sëf maanaam borom xam-xam bu sëf ay téere la yoo xam ne borom lañ wax dara la xamul maanaam mbaam mu sëf téere daal mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ak mbaam yi sëf ay téere ñoo yam voilà dafa mel ne nag yow mi voilà kon ñu bàyyi waat xel bu baax a baax xam ne daal Ousmane Diomaye Ousmane réew mi dina baax incha allah rabbi Sénégal yi kenn mënut a tax ñu delluwaat ginnaaw ci li ñu bëgg ci seen réew mi waaw kon nañu bàyyi xel loolu beneen bi ci des tamit moo di débat bi nga xam ne dañ koy wax ci Ousmane Sonko ak Amadou Ba c'est normal mais Amadou Ba est-ce que dina nangu mënu ngoon rek moo jaxle voilà ñu ma xam comme moom bi tey jëy koo jëyee ba mu génn comme nekkoon mënoon na faa nekk ñu teg bàyyi ba ñuy doxal 2 ans mu doon a génn nag bu waxee rek bu boobaa dina safe mais fi mu toll comme commencé naa génn nii di wax ni moom it dana damm ay laafam yéegi incha allah rabbi parce que nii ñu contexte loolu la contexte ci moment bi ñu toll nii ci 6 mois mais ku waxal yàlla rek ak sukkat yi ak xam-xam yi ab gouvernement ñu teg ñu fal bees voilà bu ñu leen nee xalab ndax dañ leen ne xalab ci 6 mois gëstu leen loolu yan réew yi développé tey wala réew yi nga xam ne président yooyu door nañoo jël réew ma opposants yi nekk foofu noonu di leen xalab ak xam est-ce que am na Sénégal c'est la beneen gëstu leen loolu moo tax Amadou Ba leeral bu mu ko daw dañu jàkkaarloo Ousmane Sonko comme nee na moom moo nekkoon élève am kay waaw professeur ak élève kay wax dëgg yàlla bu ko élève ba ne professeur kaay ñu jàkkaarloo kay wax dëgg yàlla vraiment kan daa war a ñëw comme moo ko jàngal kay ci lay loxoom la jaaroon kay te élève bi nee na ko kaay ñu jàkkaarloo kaay ñu def débat bul daw débat bi demal mais Sénégalais yu bari nee nañ Amadou Ba dem parce que bu demee lu muy wax lan lay wax amul lu mu wax voilà kon yaakaar naa di Sénégalais yi defutul loolu nag nit ñëpp a koy xaara boo demee ci réseaux sociaux yi mooy challenge bi fi mu toll nii Amadou Ba Ousmane Sonko jàkkaarloo dina dem wala du dem loolu nag Sénégalais yëpp a ngi koy xaar voilà Amadou Ba nag li ma mooy du dem comme génn na rek di déedéet ak di wax mënoon naa ne fa mu nekkoon rek moytu na ay nit ñu la ñoo xam ne dañ la seq nan la yow yaa fi nekk moment bi jot na génnal yaay xam nga chef de opposition quoi voilà léegi boo génnee nag ñu ngi noonu kon nañu bàyyiwaat xel bu baax ba xam ne àdduna moom kon daal débat politique bi yaakaar naa ni daal sawaay bu mu ko daw Sénégal yi war neex de beneen bi ci des mooy am ni ñu xamee woon Sénégal voilà ni ñu xamee woon Sénégal xam ngeen ko mooy ay nit yoo xam ne daal voilà dañ daan topp ay nit rek di leen taggal ak xalam rek ñoom daal seen yoon voilà ñoom seen yoon nekkul ci am réew lu ñuy doxee ak xalam yi daal moom nañ fexe ba seen poos di diis
wala dara ci am oto ñu fexe daal ba seen i compte banque wala ñu fexe daal rek seen i portable daal gis ni régime bi moom vraiment la do régime moom jub jubal bi mu woote tax na ñooñu kenn gisut leen kenn déggatu leen dafa mel ne dañoo dugg ci xam voilà c'est normal te duñ ca gaaw a génn te ndax ñii moom Iran bi ñu fi nekk dañoo bàyyi kenn voilà mu leen di dëpp mu leen di bëtt fenn ñuy ñëw di wax loo xam ne jëmalul réew mi fenn te kanam parce que loolu ñi ci nekkoon ana léegi fan la yóbbu réew mi maa ngi nii tey jii nit ñi comme ni ngeen ko waxee sonn ba bëgg a dee loolu rek la xam nga ñii dañoo ñëw moom fas yéene bëgg tabax réew moo xam ne la day yàq boo xoolee si Corée Japon Rwanda bari na ay réew yoo xam ne ni dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe yu tar ndax dafa am régime buñ tàmmoon jàppoon ni dafa jóg mukk voilà ñooñu noonu def volonté wu taxaw ba jële réew ma foofu noonu yóbbuwaat ko ci voilà beneen monde moo tax tey ñi nga dem ci seen capital yi di gis ni immeuble ay gratte-ciel di gis réew mu rafet réew moo xam sonnoon nañ def boo dugg tey ay 80 90 ay 60 da nga xam ne ñoom bu ñoo sonnoon ba ci Rwanda gi wala Kagame ba mu ñëwee ñu bare bare doon wax nag ñu mënu ko lii mu bëgg kenn xamu ko waaw du ko def voilà yaa ngi ko sax woote waaye tey anam dafa réew macha allah bu digoo tey boobu dina am foofu ay statut voilà fii ci Sénégal politique bi ñu doon dox ci Sénégal ñi fi nekkoon di ko doxal ni ñu ko doon doxalee baaxul voilà léegi nag loolu noonu Ousmane ak Diomaye bëgg ko fay jëlee fii loo xam na nit ñi loo adopté gul xamagoo ko day metti moom day metti waaye boo ko xamee rek buñ ci duggee ba ngeen xam ko rek day daal di neex moo tax si boo demee dañ lay wax si metti yi ñu jaaroon boo demee fu mel ni Rwanda tamit dañ lay wax voilà histoire bi metti yi fu mel ni Japon gis nga seen xiif ba voilà yooyu yëpp nekk loo xam ni lu ma bàyyi xel la Sénégal nag wax dëgg yàlla xiif boo xam ni wax dëgg yàlla ba nit ñi ñëw di leen dimbali moom amu ko fi moom ay lisan yu bon la jàng am rek voilà ñii seul moo askan bi rek di wax leen neex nekk ci seen bopp waaye du Sénégal ñii nag ñëw pour Sénégal ñeneen nag du fi amee ñii du fi amee ñii ay borom xam-xam ñeen wax ay nit ñoo dem bay xaal dañuy borom xam-xam man dafa xam bi ma gëm mooy bi nga xam ne ni li nga la def dogal ba moom nangu na ko ñu ñëw ànd pour liggéey indi ay projet pour Sénégal avancé ci mais ay borom xam-xam yoo xam ne ci dara day nekk di saboté wala na Sénégal du demee ñu ko jox ak voilà loolu mooy ñàkk gëm yàlla ñooñu loolu mooy ñàkk gëm li borom bi dogal kon loolu nañ ci bàyyi xel voilà kon yaakaar daal wax dëgg yàlla nga dem ñoo génn gars yi doon nañu wax ne na nga génn ci image bi nii voilà ñu nekkoon ci ay voilà ay liggéey rek moo tax waaye daal ñu leen di jaajëfal bu baax di leen caar di wax rek waaye daal day parti seen di commencé actualité xam ngeen ko saa su nekk ci 94 Walf Sénégal di leen jaajëfal ñu ngi leen di caar jaajëf